mbokk yi tedd yi yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mokhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Njaga Dioum di taalibe Serigne Njaga Sylla imaamu Daaru Salaam maa ngi leen di ziar leen ndokkeel bu baax a baax a baax di ñëw ak yéen ci ñaan gu am solo gii nga xam ne Serigne Cheikhuna Ahmadul Qadim moo nu ko bàyyeel baaxee ñu ko wax ñu ci lim ñu ci wax ci loolu ñu ngi nuyu di ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha sun borom gën ko fay yàggal lool te mu ànd ak wér ñaan googu ñoo ngi koy ñaanal mbokk taalibe yépp di ko ñaanal julli yépp sun borom defal ñu xéewal ak wér ak jàmm ñaan gi mooy allahu hayyun samadun wa baaq subhanahu dhu kanafin wa waaq wa nahnu fi kanifihi almani' min kulli sharrin wa azan shani' mustamsikina bil ghiyaasi ahmada xayral anami muntahan wa mubtada ñaan gaa ngi noonu de ñaan gu am solo la nañ koy jàng di ko wax ci jamono ji jamono ju ne baax na waaye rawat na jamono ji ngay dégg ay virus wala ay feebar yu bàyyeekoo ca Chine yal na ko yàlla yemale foofu te saafara ñam dal foofu te yàlla yemale ko foofu sëriñ bi nee na ci ñaan gii nii moom la jeexalee xasida gi moom la ko tëjalee mooy bëy bu mucc mu ne man qaalaha fi zamanil waba nee na képp ku ko jàng ci jamonoy mbas ci jamonoy épidémie celui qui lit ce verset celui qui lit ce xasaayid dans la période ou bien dans la période de l'épidémie nee na amanahu llahu min al bala nee na yàlla dina ko préserver dina ko musal ci balaa boobu dina ko musal ci mbas moomu dina ko musal ci xew-xew bu mettit boobu am muy balaa loolu nag waxu sëriñ bi la yàlla nañ ko yàlla nangul ba ñun ñi koy wax nii am ci laa biir mbokk taalibe yi jullit yépp jot ci buñ ko jotee ñaan ci lañ ci yéene muy jëriñ suñu mbokk jullit ak moroomam yàlla nangul ñu loolu defal ñu ko ci suñu balance yi jëf yu baax kon ñaan gaa ngi noonu mbokk yi ku ko jot na ko partagé moroomam ba ñëpp jot ci maa ngi ñaan ku ko partagé sa morom yàlla musal ci feebar bu mën a dal ci période bu ne yàlla musal ci ñëpp yàlla na ko yàlla def kon ñoo ngi koy ñaan ñëpp yàlla nañ ko yaatal ba ñëpp man cee jot allahu xayrun samadun wa baaq subhanahu zokana fi lwaaq wa nahnu fi kan fi lmani' min kulli sharrin wa azan shani' mustamsikina bil ghiyaasi ahmada xayr lana muntahan mubtada sëriñ bi nag neñu man qaalaha képp ku ko wax fi zamanil waba ci jamonoy mbas amanahu llahu yàlla dina ko musal minal balaa ci balaa boobu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi